xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy amati yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saatana rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ndiki démb gis nañu ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre Ousmane Sonko na mu ko waxee woon ci page Facebook am noonee rek la ko daal di defee ndax gis nañu ko mu daal di teew foofee nga xam ne nag moom moo di fa ñu doon amalee li nga xam ne nag moom moo di ñaxtu boobee jëmale ko ci li nga xam ne nag moom la ñuy teg askan woowee nga xam ne nag suñuy mbokki jullit ya di waa Palestine moom nag Ousmane Sonko ni ki démb daal dina fay teew waaye itam yëkkati fa ay kaddu di xam ne nag ma nga fa teew ci teewaayu ki nga xam ne nag moom moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam di xam ne nag dinañ gën a dëgëral seenu ko njàppale ci li nga xam ne moom moo di askan woowee nga xam ne moom moo di Palestine. moom Ousmane Sonko ba tey ne danañ def lépp loo xam ne nag état ya fi nekkoon dañ ko daan def benn dinañ ko def li nga xam ne nag moom moo di fukk ngir gën a wane li nga xam ne nag moom moo di seenu jàppale ci askan woowee nga xam ne nag moom moo di Palestine di dund ay jafe-jafe yoo xam ne nag ñeleen ko teg du waa Israël te waa Israël itam am na ay réew yu mag yoo xam ne nag ñoo nekk ci seen ginnaaw ngir di leen dooleel ñoo waral nag loolee nag di continuer di am waaye ñëpp dëkk yooyee bu ñu taxawoon ngir tere lu ni mel boobee ba tey li nga xam ne nag moom moo di guerre bi daal dinay dakk ci diggante ki nga xam ne nag moom moo di Israël waaye itam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Palestine. kon nag mbokk yi la gën a fisaat ci xibaar yi ki nga xam ne nag moom moo jiite PUR wala sax parti PUR moom nag daal dinañu xamle ne danañu jàppale ngir dindi li nga xam ne nag moom moo di projet boobee di HCCT waaye itam fas yéene ko defee comme ni ko sarti Yewwi Askan Wi daal di waxee kon nag ñoom fësal ne dañu jàppale li nga xam ne nag moom moo di projet boobee ngir ñu daal di koy dindi.